nelaw ndekete moom ñëw na ci biir néeg bi ba fekk ma tëdd mu ñëw tim lu ma xool après ma jékki-jékki mel dama sentir am na ku ne si néeg bi si laa yeewoo mu ne ma yeewu nga man dama ñëw fekk la ngay nelaw ma ne ma bañ a def bruit ma ne ko waaw dëggal dama sonn moo tax kii njaq yi kañ lañ fay dem mu ne ma non njaq yi moom jaratu ko parce que li ma la jox nii rek mën nga ko sangoo après naa la joxaat leneen looy sangoo ak looy naan ma ne ko yow nga ne ma njaq yi lii kañ buñ ko xamoon loolu kañ mënoon nga ma ko envoyé si GP bi moo gën nga ma koy bàyyi may ñëw ba Sénégal njaq yi ma wax ma defoon ne danga may yóbbu ci njaq mu ne ma non lii moom fii nga ko waroon sangoo munoo sangoo foofu te man li ma amoon envisagé woon gisoon ko sama kanam mooy dama gisoon ne dama yóbbu ci àll ba yóbbu ma ci côté ay mu bëri ay ndaa ak yooyu ndekete du dara man tamit comme man wax na loolu mer naa ma ne ko yow naka nga ma mën a déplacer loo ba fi ma nekk nga andi ma fii te fekk lii nga may jox te nga ne ay njaq ay leneen may xalaat leneen mu ne ma non loolu moom jaratu ko parce que yow bi ma nga ñëwee sax sa yaram gis naa ne li ma la jox nii baax na moo tax kañ yow kañ del déglu rek bàyyi dëgër bopp nga déglu te xam ne li ma la wax moom la. léegi man boole ma ak beneen taximan mu yóbbu ma jëm ci hôtel mu ne ma taximan heure bii ma ne ko mu ne ma heure bii taxi yi di ñu dox de ma ne ko lan mooy heure bii taxi yi di ñu dox man damay dem munuma fi fanaan bi yow yaa fi tëdd sa néeg mu ne ma la heure bii dama xam ne heure bii ma ne ko léegi yow munoo ma woon wax bu yàgg ma mën a dem mu ne ma boobu yaa ngi doon nelaw waaw dama la doon bañ a yee naa ma ne ko déedéet man damay dem munuma yow man xamuma la xamoo ma ñëw tëdd fii en plus góor nga may jigéen mu ne ma loolu kañ du dara mën nga tëdd nii man mën naa xool ci dëkkandoo yi ma ne ko bu amul taxi man duma fi mën a dëkkandoo ko ak yow de mu ne ma bàyyi ma xool si dëkkandoo yi parce que taxi moom doo ko fi am mu dem lu ñëwaat ne ma ñii sax tëdd nañ xaw ma lan ma ne ko waaye ñooñu bu ñu tëdd nañ yeewu yi bu ñu tëdd dañ yeewu nga dem fanaan foofu man duma mën a kii après ma commencé di coow noonu mu ne ma noonu waxal naa ko dalal yow dangay bëgg ay kii trop dalal góor kenn du waxa ak moom nii lii doo ko defee tamit luñ la ñaanal juróom-ñaari fukk xaw ma ñaati jinne buñ la ñaanaloon tamit du dañ parce que yow ni nga mel nii day dàq góor xas ma daal léegi moom bi mu defee loolu rek ma ne ko man damay ñibbi de mu dem ne ma kon daal yow man li ma xalaat mooy comme ñii ñëw tëdd nañ te taxi amul tëddal foofu man tëdd fële man tamit ma ne ko lan si laa commencé ma ne kii lan la ma moomee moom mu ngi mel ni mooma moom mooy jël décision heure bu may ñëw Sénégal heure bu ma dul ñëw Sénégal ku ma war a gis ak ku ma warul gis fu may fanaan lépp moo koy décider kii xanaa dafa am lu ma def te lépp dama ñàkk ànd ak sama sago ndekete waaji moom yàgg na ma sëriñ tub depuis ba ma nekkee ci dëkk ba depuis bi ma nekkee Europe la ma waaji yàgg sëriñ tub ndax lam ma joxoon ca GP ba parce que musuma woon di jox garab ba ma xas ko la ma commencé jox garab te ba ma ko joxee rek laa tàggali ko sama sago xaalis bu ma laaj ma jox ko xam nga kon nga xam ne waaji yàgg na ma sëriñ tub yàgg na ma des jëf ci ñaaw ma ne man maay dof dëgg man maay dof maa dof goo xam ne waa ji fexe na ma diri ma fi Europe ñëw ma ba fii naruma gis sama yaay mu jox ma loo xam ne xaw ma dëgg la wala du dëgg parce que la ma sangoo moom ay garabam dafa bari doole saa yu ma ko sangoo damay sentir lu diis sama yaram saa yu ma joxee garab damay mel ni damay feebar diis gan lu ma laal mu yàqu su ma paree si moom pare naa si moom dinaa ko supprimer bloquer ay numéro léegi daal sama xel dem si ne kii moom wala lan ma ne ko ci kii moom xanaa moom wala lan après ñu toog ma ne xam naa ne moom solution amatu fi li mu wax rek moo fi sa te dëkk bi amul boo duggee doo génnaat ma tëdd ma ne naa tëdd fii mais danaa teg sama téléphone foo xam ne damay jigee ba bu ma gisee lu ma jaaxal ma taal sama torche moom mu dem tëdd fële si cat bi de yaa ngi dégg ma tëdd fii si lal bi te ñoo tëdd daal ba guddi gi ma mel ni ku sentir ne moom mu ngi bouger tànkam nànk dafay bouger rek mu mel ni daf ma tiital ma tourné ne diw yow la rek mu mel ni ku gaawantuwaat rek tëddaat ci mu tëddoon ma taal sama torche tiimale ko foofu diw yow la mu ne pat te tamit ma fàttale ko affaire jinne woo turam tontuwul
mané man affaireu jinne la fi ragal a gis man xalaatuma won sax waji def ma dara mané jinne la fi ragal a gis waji nak teud fi mu teud après ma teddaat ba faté samay bor ndekete sumina caayam bi mu solon timma man li ma teud rek nelaw naa ba faté samay bor faté na sax torche ba ma doon wax ak téléphone ba naka la toogee ba fajar rek moma yé ne ma soxna si mané waaw mu ne ma jogal préparé wu parce que heure tel la auto yi di ñew mané ko waa xaaral ma jog lé bi mu waxé lolu ma jogantu ki xex ak sama yaram nank bay jog damay jog rek ma sentir sama souf melni dafa toy sentir aussi ni ma teggo won sama sir affaire yi dafa xawa jaxaso jigen bu mënti doon xam nga lu lay mënti dal man dem mané li du limay yaakar de wala après cela joggé tok rek dama jog tok rek di lamb sama souf rek mo ndox ma ño bok bolé andando waccando ni may téggé sama loxo rek ndox mi paf wacc samay loxo ma